di siyaar itamit borom bés bi muy Seydina Aline Diouf Gotnes di suñ jëwrin di suñ mag di suñ lépp waaw di siyaar suñu ndaanaan bi tamit maam Saliou yàlla dogal daanaka seen kër laa tarbiyoo ñoo ma yar ñoo ma def loolu lépp waaw ba ci Seydina Aline sax Baye Fall bi mu doon tudd seen keppaar laa ko naanee parce que Cheikh Aliou Diouf boobu moo ma ci doon teg boobu jëlee nan léegi ñaaxar mais ñëw nañ ci moom mu dund ak ñun Cheikh Rafal ñu gëm ko wóolu ko te topp ko ci kon maam Saliou ñoo ngi lay siyaar di la ndokkeel bu baax naan ñoo ngi delloo njukkal nag saa su ne muy ñu gisee ak ñu ñàkk a gisee ngeen yëg ko bu wër waaw loolu moom dañ koy bëggee fu munti nekk di ko tiitaroo di siyaar suñuy jëwriñ Cheikh Koumba Ndofène ak Cheikh Jogoy ñoom Baye Sës ñoo ngi leen di siyaar yéen ñëpp waaw li ñu bokk nag te mënuñ koy séddoo mooy li ñu fi teg mooy laa ilaha illallah ñun li ñu gëm lenn la mooy li ñu fi teg islam la li ñu fi teg laa ilaha illallah fakat la leneen luñ ci boole rek dañ koy rafetal ba ci alxuraan bi ñu di laam-laamee di ko tareeka nii lii yëngal adduna bi maanaam te ñu war koy teg ci dëgg mooy la borom daaru Cheikh Moussa teg njambe la mu wax dañ koy dëggal te duñ ci daw moo ne julli du dëgg te du ko mos a doon moo ne koor du dëgg te du ko mos a doon nata asaka aji màkka muurum koor ak lu mun ci doon duñ ci deltu ginnaaw amul sax luñ ciy laam-laamee di ko rafetal wala di jéem a indi ay bëyit ak nii déedéet jaamu yàlla daf ne benn baat moo ko ci day ñu ne ko ban baat la mu ne mooy baatub laa ilaha illallah ak secret ba ci biiram maanaam lan moo tax borom daaru ne jaamu yàlla baatub laa ilaha illallah moo ko ca doy ak secret ba ci biiram parce que lamb na julli naafek gi bëgg ka lamb na julli fenkat yi ne fa leneen ak leneen nekk fa dara dafa fi doomu aadama ci jamono ponk islam la dajale xool ñi ko lamboo xool ñi ko topp xool ñi ci sonn xool ñi ko dund ba seen ruu ak seen jëmu tàkkali ko gisul ci ñoom tawxiitu ilaaxiya te ku amul tawxiit ñàkk yàlla parce que afdalul ulumi bil iklaati tawxiitu rabbana la yàlla wax ngën gi xam-xam mooy xam-xam bi lay teg ci nga kennal yàlla mënoo koy am ci julli kennal yàlla mënoo koy am ci xiifal kennal yàlla mënoo koy am ci maanaam nga gis sa moroomub jullit amul nga sarax ko kennalub yàlla ci laa ilaha illallah fakkat nga koy mën a amee doo ko wax tarafatul ay ni parce que fa nga fay jëlee sa bopp jëlee fa sa morom jëlee fa li nga fay gis samp fi ki nga xamante ni bi fi dara newul moo fi nekk te bu fi dara dee des moo fi des ak boppam bu wër kon ci loolu noonu maanaam la ñuy tegaat suñu bopp di ko teg adduna bi di wax maanaam jaam ñi la Cheikh Moussa wax ñun loolu amul luñ ciy dutee loolooy dëgg Cheikh Aliou lim leen indil mooy lim fi wax sànq daanaka amul woon sax luñ ciy sagalee mais nag ndigal moom dañ koy bàkkelu mais maanaam li fi ñu tedd ñuy wax yaatal lépp yaatu na mais nag li ñuy wax nga saa su ne mooy maanaam bu leen xool jëmi doomu aadama bi ca tuuti waay ga bu leen xool jëmi doomu aadama bi ca xele ba wala bu leen xool jëmi doomu aadama ba ca melokaan ba déedéet parce que zalikal fadlullahi yuti man yasala yàlla suñu borom moo am ngëneelam mooy xool ku ko neex mu def ko ca bu ñu jaawalee ne sëriñ maanaam Mbàkke lay sant wala si wala nii déedéet wala day julli wala imaam lay doon wala day mën a jàng alxuraan déedéet yooyu bokkut ak dara ak mbirub yàlla Seydina Ali mi ngi koy wax sànq yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ko yàlla di wàccee Màkka nabi ummi lan wax boo ko noon bindal Muhammad mënu koy bind kon loolu lan la ko yàlla yónni woon ci waa Màkka ana lan moo taxoon waa Màkka génne ko mu gàddaay dem Médine ana lan moo taxoon maanaam ba muy ñëw Màkka maanaam lam fa fekkoon yëpp ci ay yàlla mu dajji lépp ne leen benn yàlla moo fi am xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yaxul lahu kufuwan ahad kenn ki fi nekk te moo di yàlla ahadun kenn la samadun dañ koy jublu mais ki fi nekk di kenn mooy kan ki fi nekk ñu koy jublu mooy kan kon kooku nekkul def ñoo réeg déedéet mais dañuy delluwaat ana fan la ñuy delluwaat dañuy delluwaat ci Cheikh Mourabi ku mel ni Cheikh Aliou mii di Gotnes yàlla yebal ko seen biir ngeen xam ni kii nii yàlla suñu borom moo jël yonent daf ko ci bu ne yonent dootul waa ci déedéet
maanaam yàgg nañ koy tos amaana wax nañ ko fi ba noppi parce que bokkul yonent bi ak yonent bi du benn. Cheikh Aliou yàlla suñu borom da koo yónnee ana lu mu ko yónnee lam joxoon yonent yàlla Muhammad ana lan la ko yàlla mooy lam joxoon Serigne Touba la yàlla joxoon Serigne Touba ba Cheikh Ibrahima Fall dem ca moom jébbalu loolu noonu la yàlla def ci Cheikh Aliou Diouf mu war koy def ci waa Ndaayaan ku ko gëm dëggu topp ko mu def ko ci yow ku ko weddi soo deewee tàbbi safara ngay imam ngay président ngay ministre ak loo mun a doon leeru laa ilaha illallah bi Cheikh Moussa indi muy gis yàlla gii tangaas ak i bëti bopp ku ko gisul koo mën na doon sooy dee maanaam safara ngay tàbbi juróom-ñaari jaxal dama boo ko weddee dikkal laam-laamee wuñ ko sax ndax dañ cee toog bu wër kon li ñuy teg jaam ñi maanaam mooy la leen Cheikh Aliou indi munuñ fiy wax luñ leen waxul déedéet ñoom liñ leen di wax leen kese la yàlla dañ koy gis kese moo yéem jaam ñi te nag loolu warul yéem jaam ñi parce que yàlla suñu borom moo ko wax nekkul seen bëtu bopp yi moo may gis déedéet mais man yàlla maay jël sama leeg daf ko ci seen bët yi ngeen di gis kon xajaakum digtal naa leen albasax yu gis min rabbikum bu tukkee ci seeni borom mais ñi jàng ku mel ni Mame Saliou mais xam nañ ko ñetti lumière la ñuy wax moo am la lumière artificielle la lumière naturelle et la lumière divine moom la ñuy wax mais instant bu lamp yi fayoon est-ce que tey buñ sànni woon fii juróom tax dinañ ko fag kan moo koy fag te pourtant ñun ñëpp rek ay bët di xool mais lu tax mënuñ koy gis te pourtant ku nekk yaa ngay xool mais lëndëm ba mu lëndëm moo tax mënuñu koy gis mais lu ñu sànni fii ñu gis ko mais ka silmaxa bu ñëwee fii ñun li ñuy gis du ko gis mais ka silmaxa fii mun naa lëndëm mu gis yoon ba mu war a aw te man du ma gis yoon ba ma war a aw waaw parce que silmaxa dana tegtal boppam fa mu jógee ba fa mu dem jóge waat fa ñibbi waat fa mu jógee te kenn du ko téye loxo kooku lu ko gis lu ko wan am déet beneen bi ci bopp may bëccëg bi maanaam bu bëccëgee jant bi ci boppam moo ñuy liital ñun ñuy mun a gis ci jant bi noonu la amee beneen lumière boo xamante ni mooy dem ci suñ diggante ak suñ borom mooy leer yi sëñ Saliou doon wax nuuru mi na nuuru googu noonu parce que moo ko wax allahu naka man yàlla nuurul leer laa leer googu fan la nekk maa xadagaay la ñu wax diggante sama waati wal ardi kon yàlla suñ borom bu dee man yàlla man leer laa gu nekk diggante asamaan ak suuf ak li ci diggante bi kon leer googu ana ban leer la war a doon est-ce que luy tàkk di fay lay doon est-ce que safara bu ñuy taal la fayaat ko est-ce que lampe bu ñuy taal muy fay la déedéet kon lu la leer lay doon kon yàlla ana naka lay leeree jaam bi ni mu nekkee diggante asamaan ak suuf loolu nag maanaam nit mënu koy amee maanaam comme ci nii dem daara ja jàng julli koor mënoo ko amee ci loolu déedéet seexu mu bi kese ngay am na ko Serigne Touba waxee da ngay dem jébbalu ci seex bu àgg ci seex mu àggale la ci yàlla nga dem jaamu ji yàlla mu jaamu ji yàlla yow ku njëkk a dee yàlla fay. kon mbokk waa Ndaayaan ñu ngi leen di leeralaat loolu nga xamante ñun ñëpp a ci bokk yem islam la yàlla suñ borom soxla islam la yàlla suñ borom di ñu toppee islam mooy kalimatu laa ilaha illallah ak secret ba ca biiram dañ koy wax nag mooy dara nekk fi dudul yàlla bul ko fa teg toog fa du dëgg parce que ba nga nee dara am na loo fi yëkkati teg ko te la nga fa yëkkati du fi jóg kon moom yàlla suñ borom ni mu fi nekkee doo ko mun a xam fekk damoo toppi seex mu rabi ku mel ni Cheikh Aliou Diouf mii di got nees mu tarbi yàlla taxi yàlla tasfi yàlla def ci yow ay anwaar mu naafixu mu gën ci yow xuyooril duniyaa sa dundu àdduna xuyooril aaxiratan ak sa dundu àdduna ila dukkale janati neex naka nga tabbi ajana loolu mooy fa kullu man zakara xaa murtaxidaa mat mu na xaa dakkala janati xadaa ku téye baatub laa ilaha illallah ci ndigal gëm ko wóolu ko dayloo ko ñu def ci yow secret ba maanaam boo deewee tabbi ajana mais nag loolu mënoo ko am lu dul wa muntaxaa muntasiru la bi allaahi ga day teew mais nag loolu balaa am yow da ngay doon koo xamante ne aji tàmbali na ñu ne la sëñ Tuubaa ne boo demee bay tàmbali mu ne na nga téye baatub laa ilaha illallah di dàkk di saxal est-ce que loolu yaa koy defal sa bopp loolu mënoo ko defal sa bopp parce que ndigal la ku nekk ci ñun yaa ngi tudd laa ilaha illallah mais dafa am fuñ ciy rawee mooy lan maanaam Seydina Omar dafa suufel boppam Seydina Omar wàcce na boppam gis na Cheikh Aliou ñëw na jébbalu ci moom def aslamtu nafsi jébbal boppam ne ko maa ngi jokk ci yow ngi nga àggale ma ci jëmmi yàlla te yàlla rek tax waxu ko ne maa ngi jébbalu ci yow adduna ak alaxira déedéet maa ngi jokk ci yow jébbalu sa amu fa
maa ngi jokk ci yow jokk la ko maa ngi jokk ci yow ngir nga àggale ma ci yàlla maanaam boo yoree sa teen boo amee sa teen maanaam yor sa baag ba jokkuwaay la ngir mu jottali la ndox ma nga rocc ca def la ngay bëggi moo xam sangu la wala leneen ak leneen kon jokku la nan ci bàyyi xel kon sëriñub jamono jébalu gi ñuy doxee du jébalu de jokku la da ngay jokk ci moom ngir mu àggale la ci jëmmi yàlla ji nga xam jëmmi yàlla ji nan la fi nekkee ci turam bi xam ko nan la fi nekkee ci meloom yi xam ko nan la fi nekkee ci jëmmam ji xam ko nan la fi nekkee ci makkaamam bi yow li la waroon sa diggante ak sa borom def nga ko boo deewee buñ la laajee lan mooy sa islam xam nga ko luy diine islam la mais buñ la nee islam boobu di nga xam ne du julli geeg koor gi déedéet ba man jàpp tey xayra islaama diinan lan wax diine di nga xam ne du julli geeg koor gi parce que loolu sariya la te yàggul mooy li say naa leen doon wax maanaam téere alxuraan bi man dama koy laam-laamee bu wër parce que gannaaw yonent bi ba mu gaañoo lañ wax 45 ans lañ ñu tegal am déet moom lañ soog a jël ku mel ni Seydina Omar ku mel ni Mame Cheikh ak keneen xamoo dax keneen ka fenkat la wala jëwkat la xamoo dax keneen ka lam gis ta taatu garab ba dëgg la wala du dëgg xamoo dax kee lam bind ca xeer ba dax da koo effacé bindaat la ko neex ñu dajaleel ñu ko muulal ñu ko ñu ne kaamil la noonu lañ ca yem Muhammad waxuñu ko ci gémmiñam ka topp Muhammad waxuñu ko gannaaw yonent bi ba mu gaañoo lañ ñu wax lañ ko dajale Seydina Omar ne man de ci taatu garab bi yonent bi waxoon na fi aaya bi bind naa ko fi Mame Cheikh na ci taatu xeer bi bindoon na fi bindoon loolu est-ce que tegu na loolu est-ce que tegu na mais lan moo tax nag li gën a tegu ñun ñu leen koy tegal ngeen bëgg koy teggi moo tax suñ bokk murit yi fa leen muusee ba ñëwee la Serigne Touba teg muy xasida yi dafa tegu ñu xam ni lii xadimul xadima ko bind xadimul xaqulaaxi tàllaa moo ko bind laam-laamee wuñ ko ñu téye ko deyloo ko fakkat parce que nit ki lépp loo di gëm da nga cay tëg bët lépp loo di gëm da nga cay am certitude mais nit du gëm ci falaa nit du gëm ci falaa mais nag suñ mbokk murit yi itamit bàyyi xel duñ ca yem ca xasida yi déedéet mais da ngay wëri la ca ginnaaw xasida yi parce que Serigne Touba la muulee xasida yi laa ilaha illallah la te Serigne Touba muridulaahi mooy ana ki na ma dem fa yàlla la ñuy wax kon ci moom lañ jóge gëwuma ko ci moom la ñuy dellu gëwuma ko dañu koy faral di wax rek ci yàlla lañ jóge te ci yàlla ñuy dellu déedéet jógewuñ ci moom te delluwuñ ci moom ku ci nekk ci ñun fa nga jóge xam nga ko muy sa yaay laataa sa yaay xam nga ni maniw nga woon laataa maniw xam nga la nga doonoon boo deewee sa ruug yi ak sa jëmm ji buñ tàkkalikoo ñaari xaaj la jëmm ji doo ko delloo ci yàlla parce que suuf gëmoon ni du yàlla la kon du doon yàlla sa ruug yi fa muy dellu itamit gëm nga ni du yàlla te diggante bi moom est-ce que yàlla yow fan la ci war a nekk kon maanaam mbokku jullit yi maanaam Cheikh Moussa li mu wootee maanaam loolu dëgg la loolu xam-xam la loolu du lu ñuy laam-laamee te loolu itamit moo mën a def ak jamono loolu itamit moo yokk jamono gis yàlla gindeen di wax nii bàkke Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru lu oyof toll la du tarafatul ay ni ci góor yàlla yi billaahi wallaahi wa taalaay après gis yàlla la ñuy def ci yàlla moo ëpp solo gis yàlla gi tag na métti na mais yite luñu après du dara billaahi lazi laa ilaaha illaa hu du dara boo demee ba gis yàlla ba àgg ci yàlla ci nga xam ne yow sa mission wa ngi soog a tàmbali foofu nag ngay fasante kóllëre ak sa diggante ka nga gis ana lan moo la war ak kooku jaamu yàlla bu dul dog ci guddi yi ci bëccëg yi ci waxtu yi ak ci lu mu ti doon sa dund gi ngay jël na ko Serigne Touba defoon jaay ko jëmmi yàlla ji fexe faa seey ci moom na Serigne Touba defoon sama dund gi ak dund yàlla gi tappaloo na jeex tàkk di benn mel ni suukar ak ndox kon gis yàlla gi leen di wax nii baaxee la rek wallaahi baaxe la gis yàlla gi du dara xam yàlla gi du dara jarul tiital kenn jarul yéem kenn après gis yàlla ay mbir ma mooy la Seydina leen doon wax pas-pas ga nga cay am ngor ba nga cay am wóolu ga nga cay am dund ga nga cay am doyloo ga nag surtout nag doyloo ba nga cay am kennal ga te doo ko rax muy fakkat gi wéet ca toog ca yow kese ku la ci fekkul yàlla toog faak yow nga dund koog boppam ngëneel ëppul loolu bàkke Serigne Touba kon ñun loolu la ñuy bëggee ba ca tegu ñuy bëggee itamit waa tant bi yëpp di wax ni Seydina Aline lam leen indil ah boo leen ko gëmee dëgg la
boo leen ko gëmul dëgg la liñ leen di wax daal ku ko topp texe ku ko topp koo mën a doon safara nga ku ko toppul ak koo mën a doon safara ngay jëm. Cheikh Ibra Fall lii wa taxoon mu topp Serigne Touba de ne ko damaa topp tànku yàlla ba mu sant sa jëmm ji wan ma tànk bi wala nga wan ma fu tànk bi jóge Serigne Touba ne ko xaw ma fu tànk bi jóge testé waat ko xam ni Cheikh Ibra Fall ku pare la mu jox ko baatub laa ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall di ko tudd riwaaya bi peut-être googu yàlla yi jaag nañ ci jarul ñu ciy jaagaat la fa xew yépp xam ngeen ko kon mënutoon ñàkk ñu bàkkeelu mais xam nañ li fi góog yàlla yi yaatal yépp kawe na Baye Ali ñoo ngi lay bëggee di siyaa góog yàlla yépp tey tuub tey yeesluwaat naan kontaan nañu bu wër waaw jërëjëfati yàgg fi lool Seydina Alioune te ànd ak wër taw feex